jullit yi mbokki taalibe yi ngir gunge leen ci anam gu mucc ayib ci diiru weeru koor gi shahru ramadan al mubarak El Hadji Ibra Cissé andil na leen émission ndogul jàmbaar yi ñu di ci dalal mbooleem jàmbaar yi kilifa diine yi waxtaankat yi jàngkat yi ak ñeneen daañu waxtaan ak ñoom ci jaarukaay ak lenn ci xew-xewu jamono mu doon émission bu mucc ayib bi leen seen rajo Jant bi FM 95.2 feggoog keneeram ca Ndakaaru 88.6 di baaxee diiru weeru koor gi yëpp ànd koog El Hadji Ibra Cissé moom Xalilullah mbokk yi daañu ànd ak moom ci émission bu mag boobule ñu duppee ndogal jàmbaar yi altine bu jot bu 20h30 jotee jàpp 21h30 waaye itam alxamis bu jot bu 20h30 itam jotee kazalika bu 21h30 mu doon lu am solo diirub weeru koor mbokk yi ku yokkul yaa wàññi El Hadji Ibra Cissé niki daaw émission bi ni mel da ko yamale woon rek ci jàngkat yi ren mu andil leen ndogul jàmbaar yi fas yéene ko yaatal boole ci kilifa diine yi waxtaankat yi jàngkat yi ak ñeneen kon El Hadji Ibra Cissé yokku nga mbokk yi yéen itam fexe leen yokku ngir bañ a wute émission bi ni mel ndax am na solo lool ci diirub weeru koor bi altine ak alxames bu 20h30 jotee fii la xewee ci rajo bi nga xamante ni moo ne Touba Tindo di Usnul Mahab Jant bi FM 95.2 ak keneeram ca Ndakaaru koorug jàmm